salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali ni yéen a ngi seen canal Galsen Top ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape ñu leen koy defal en wolof fii ci canal Galsen Top vidéo tey bi nag suite la ci vidéo bu ñu defoon boo xam ne moo nekk ni ngeen di jàkkaarul ci écran bi muy comment activer ta monétisation YouTube après 1000 abonnés et 4000 heures de visionnage ñu defoon ci benn vidéo boo xamante ni moo ngi nii fii lañ. salaamaaleykum yaa na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali ni notification pour demander monétisation mën nga continuer sa seetaan vidéo buñ dugal fan lañ yemoon ci vidéo bi jaaxal rek boo ma laajee incha allah mu benn fii lañ yemoon xaw ma def ko plein écran boo xoolee fii lañ yemoon muy monétisation de la chaîne première étape mooy consulter les conditions d'utilisation du programme partenaire conditions yëpp xool nañ ko ba accepter ni d'accord nañ ci deuxième partie bi inscrivez-vous à Google AdSense demoon na AdSense ba def inscription bi AdSense accepté gu ko woon moo tax mu defoon en cours troisième bi gis nga ñëwaguloon parce que il faut bi jeex ba def terminé ba pare mu soog a ñëw troisième partie bi nekk en cours muy examen bi YouTube war a def sa canal avant muy accepté foofu lañ toll woon ñu war a ñëw léegi ci lii nga xamante ni mooy deuxième partie bi ginnaaw bi nga xam ni canal bi ñu doon defal monétisation accepté nañ monétisation bi ñu wan la boo ñu accepté sa monétisation ba pare léegi boo cliqué te monétisation li image bi dootoo ko gisati day dem beneen image mooy ñëw loolu yëpp ñu wan la ko ñu wan la tamit boo bam na beneen compte boo xam ne ñu ngi ci demande de monétisation jàll na étape bi bii moo ci des xam ma wan leen ko ngeen gis ko pour ngeen am tuuti idée ci nu muy demee foofu voilà lii benn compte la boo xam ne tamit borom maa ngi koy demander monétisation gis nga comme ni ma leen ko expliqué fee ci vidéo bi gis nga condition yi bi ñu ko accepté jeex na mu def terminé ñu ñëw ci deuxième partie bi muy inscrivez-vous à Google AdSense inscription Google AdSense bi démb la ko Google AdSense accepté inscription bi xam naa borom buy seetaan ne dina comprendre moom léegi mu des troisième partie bi moom doo envoyé demande bii boo envoyé demande bañ accepté ko bii nga envoyé demande xaar ba YouTube ba AdSense ubbil la compte AdSense mu def terminé troisième bi automatiquement day déclenché wu yow doo ci cliquer dara day déclenché wu muy vérification bi YouTube war a def ci canal bi examiner ko ba xam amul benn problème droit d'auteur ak yu mel ni moom ay contenu tiers ak yooyu pour accepter bi moo ci des bu compte bi amul benn problème comme compte bi nga xamante ni moom lañ leen di defal vidéo nii 2 jours la am kii bi YouTube accepté monétisation parce que compte bi macha allah amul woon benn problème droit d'auteur compte bi itam macha allah amul problème droit d'auteur moo tax yaakaar naa dugal nañ affaire bi démb lañ la fii AdSense bi jàll AdSense bi jàllee démb lii démb la déclenché wu nekk en cours muy examen bi tam ñi ngi am yaakaar du passé 2 jours pour YouTube accepté ko bu ko defee jeex na monétisation bi terminé voilà léegi bu ñu ñëwaatee ci suñu vidéo fii lañ yemoon nag léegi bi ko ginnaaw bi YouTube accepté pare YouTube accepté nag lan mooy xew YouTube accepté wala sax de xaaral balaa may dem ci loolu sax am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan vidéo bi te abonné guñu bu fekkee da ngay seetaan vidéo bi te abonné go c'est très simple da ngay ñëw fii ci suuf vidéo bi boo ñëwee suuf vidéo bi yaa ngi gis nii bouton s'abonner bu xonk bi yaa ngi koy gis nii moom ngay cliquer soo ko cliquer automatiquement cloche notification bi feeñ nga cliquer ko dina la indil ñetti option bi ci kaw nii ngay cliquer boo ko cliquer jeex na vidéo buñ dugalati automatiquement yow dootul ngay wërti YouTube dina la yëgal ni dugal nañ vidéo voilà c'est très simple léegi ginnaaw ba nga xam ni étape bi fii lañ yemoon ñu ñëw ci deuxième vidéo bi nag mooy war a commencer ñu tëj fii nga xamante ni daal di ñëw ci suñu email boo xoolee YouTube bu accepter sa monétisation email bi la lay envoyé mooy da lay defal félicitation votre demande de participation au programme partenaire YouTube a été acceptée ñu dégg nga loolu la lay defal mu defal la félicitation votre chaîne a été acceptée au sein du programme partenaire YouTube vous pouvez désormais la monétiser sur YouTube message bi la lay envoyé ba la ko envoyé nag yow automatiquement boo ñëwee sa chaîne YouTube ñëw nga connecté wu nga dugg nga YouTube Studio c'est très simple comme d'habitude li ngay def mooy nga ñëw fii nga xam ne mooy monétisation voilà boo ñëwee monétisation nga cliquer monétisation léegi li nga fa doon njëkk a gis dootoo ko gisati léegi lii ngay gis voilà xam nga dézoomer ko tuuti def ko 90 pour mu
lépp mën a feeñandoo quoi 90 voilà comme du ma nekk di yéegal baar bi du wàcc quoi léegi gis nga lii ngay gis voilà mooy nekk boo monétiser ba pare boo cliquer te monétisation liñ leen indiloon sànq muy fii yii dootul génnati voilà dootoo ko gisati mais léegi lii ngay gis jeex na mu nekk sa monétisation accepté nañ ko léegi nag boo bëggee nag dem ci nga xam ni option monétisation yi fii ngay ñëw te bu njëkk ba fii la ko YouTube daan def mais léegi da ko dindi beneen page la ko def léegi produit boo ñëwee fii ngay ñëw boo ñëwee super yi ay yeneen affaire la yoo xam ni ay affaires yu sew sewaan yu mais ñëwaguñ ci def ci ay cours mais dinañ ci ñëw incha allah léegi fii ngay ñëw li ñu amal solo mooy fii publicité YouTube parce que dañuy monétiser vidéo YouTube fii moo ñu amal importance léegi ñu ñëw fii en savoir plus bi en savoir plus bi nga boo cliquer mu indi la état du compte monétisation activé loolu la indi fii pour savoir quelles vidéos sont monétisées et apporter des modifications utilisez votre gestionnaire de vidéos soo bëggee xam yan vidéo moo nekk vidéo yoo xam ne activé nañ ko nga bëgg ci ndey coppite nga bëgg am yoo activé wala yoo désactivé fii ngay cliquer mu yóbbu la ci gestionnaire de vidéo directement mu defal la fii bienvenue partenaire YouTube dégg nga mu defal la puissance des données muy analytics effectivement c'est vrai analytics li mu lay jox ci information boo ko xamee dëgg di nga xam sa YouTube fan moo am point faible fu am point fort nga concentré wu fa am point fort yi xam naa incha allah bala muy yàgg dañ commencé def ay vidéo analytics ñëwaguma si woon parce que côté technique bi la côté bi nga xamante ni côté def ay analyse laak yooyu dafa xaw a avancé ci YouTube te comme dañoo nekkoon ñun ci programme wu nan la ñuy monétiser rek ubbi seen paramètre ko yooyu te yooyu sax gis nañ ba léegi dese na moo ko ndax abonné yu bëri yi nekk ci canal bi ba léegi su ma duggee ci seen canal damay gis ni yu bëri yoo xam ne expliqué naa ko defaguñ ko xam lu seen raison mais dama koy gis daal loolu laay gis kon ngay dem di ba affaire bi dem def ak précipitation daal baaxul di nekk ci benn affaire di ko expliqué ne nit ñi am foo xam ne eggaguñ ko si yow nga sotti loolu dem ci beneen étape après da nga leen di brouiller moo tax yàkkamte wuñ ko analytics bi de toute façon ñi nga xam ne intéressé na leen dinañ leen si defal ay vidéo ba nga xamante ni incha allah dinañ mën a xam nañ la ñuy lire information yi ñu leen jox ci analytics voilà parce que ay il faut nga mën ko interpréter quoi sinon boo ko xoolee tam du la jëriñ lu bëri voilà. des avantages exclusifs pour les créateurs mu defal la un système d'assistance dédié léegi nga wàcc su mu defal la examiner ou modifier voilà fii mooy option yi fii la nekk mu defal la fii ñi nga paramètres de monétisation des prochaines vidéos voilà léegi bu la defalee fii paramètre de monétisation nga ñëw nga cliquer boo cliquer ñi nga fii moo ñu ci intéressé woon fi mu lay indil nii fii monétisation fii ba coupure publicitaire gis nga diggante bi moom ngay ñëw voilà boo ñëw diggante bi fexeel ba case yëpp na nga ko coché voilà fii commencé monétisation cocheel format d'annonce cocheel yëpp voilà mu ñëwal la coupure publicitaire cocheel coupure publicitaire defaroon lañ ne si benn vidéo spéciale moom mooy li mu waxoon naa leen mooy option bi ngay am pour dugal ay publicité ci sa biir vidéo nga choisir point par point fi nga bëgg publicité ñëw fa yaa koy choisir ba au lieu YouTube di ko def su la neexee mën nga ko bàyyi automatique YouTube di la ko defal mais nga defal ko sa bopp tam bu la neexee am na option day tax rek li ngay gagné gën a bëri waaw tey comme li ngay gagné ci fii option yi ñu ko si yëpp li nga fiy gagné soo fi doon gagné 100 francs bii nii option bi mooy tax ngay mën a gagné 200 wala 300 francs lu tax parce que fu mu lay doon indi benn wala ñaari publicité yow mën nga faa def ñeent wala juróom benn publicité mais ci kaw sa vidéo ëpp 10 minutes pour l'instant YouTube changé gul loolu ba léegi dafa def ni ñu ko mën ku ko mën vidéo bu ñu ko mën a def mooy vidéo boo xam dafay ëpp 10 minutes ngay mën a personnaliser sa monétisation choisiral sa bopp fan la say publicité di génn ak ñaata temps bu nekk la publicité génn chaque 2 minutes chaque 5 minutes chaque 10 minutes loolu yaa koy choisir voilà léegi boo jógee foofu ñu arriéraat mooy foofu la ñu jóge sànq mooy fii ci kaw mooy paramètre de monétisation des prochaines vidéos ñu ñëw fii paramètre de monétisation de vidéos individuelles moom it nga cliquer ko mu wan la lan la di nga moom ci YouTube la yóbbu la ci say vidéo yi nga xam ne mu ngi ci sa biir canal bu la yóbboo ci vidéo yi bu dee da ngay soog a activer monétisation bi da ngay gis yi si ëpp duñu verte yow nag yaay ñëw activer ko voilà des fois du verte fii nii te bu vertul rek monétiser wul logo dollar bi dina si nekk mais du monétiser gum su boobaa nooy def nga ñëw fii dugg fekk logo yi benn vertul yépp gris
da ngay ñëw fii nga cliquer fii nga sélectionner vidéo yëpp même bu doon 100 vidéo 100 yëpp ngay sélectionner yi nekk ci page bi bu dee da nga am nag vidéo ay 200 300 400 bu liste bi nga def sélectionné 100 wala 50 yi nga sélectionné liste bi li nga choisir moo fiy génn boo monétiser yi pare da ngay dem page secondaire voilà léegi nga ñëw fii option boo ñëwee option léegi nga wàcc ba fii monétiser nga cliquer monétiser boo cliquer monétiser ne la nga xaar patiente tuuti mi ngi monétiser say vidéo nga xaar tuuti gis mu après mu monétiser vidéo yëpp jeex na voilà c'est très simple. léegi ñu arriéraat point par point lañ leen koy war moo tax fii ci nga mu defal la compte AdSense associé soo bëggee xam ban compte AdSense lañ associé fii ngay cliquer mu génnal la ID bi fi muy nekk ak numéro compte bi gis nga mi ngi nii mu defal la le compte AdSense suivant est actuellement associé mu defal la ID AdSense mi ngi nii sa ID moo nekk nii voilà état du compte AdSense actif date d'association mu defal la le 13 février 2020 à 1h15 mu defal la si vous souhaitez mettre à jour votre compte AdSense cliquez sur le bouton modifier ci-dessous pour être redirigé vers Google AdSense une fois la mise à jour effectuée vous serez redirigé vers YouTube maanaam su dee da nga am coppite yoo bëgg a def ci sa AdSense cliquer bouton bi ñu bind ci suuf modifier soo ko cliquer soo defee coppite yi ngay def ba pare dina la indiwaat fii nga xam ne mooy ci YouTube voilà parce que bu fekkee tey da nga doon utiliser benn compte AdSense bi mu dem ba yàgg Moussa Ndiaye la mu nga doon utiliser compte AdSense am mu dem ba yàgg daal nga bëgg changer ne Samba Diop daal léegi compte AdSense am laay utiliser mun nga dem fi nga modifier nga utiliser compte AdSense beneen nit voilà yow mën nga moom vidéo bi di utiliser sa compte AdSense mu dem ba yàgg nga am beneen nit boo bëgg moom léegi mooy nga utiliser compte AdSense am mën nga ñëw fii nga modifier nga utiliser compte AdSense su ka beneen nit bu bokkul ak yow li nga mënul mooy am ñaari compte AdSense la YouTube di bañ nga am ñaari compte AdSense yow ci sa bopp am benn Gmail am ci compte AdSense ubbi beneen Gmail am ci compte AdSense YouTube fu mu ko détecté benn boo ko tëjul ñaari play bloqué ba ngay tëj benn bi voilà mais nag mun nga utiliser yow sa compte AdSense nga koy utiliser nga dem ba yàgg bëggutoo utiliser sa bos nga jël sa beneen xarit wala sa waay wala sa mag wala sa rak nga utiliser bosam loolu am nga si droit voilà nga ñëw fii ñu def retour léegi ñoo ngi woon compte AdSense associé génneel nañu ko sànq léegi ñëw fii suuf paramètre AdSense moom boo ko cliquer da lay yóbbu AdSense pour bu amoon loo bëgg a paramétrer nga bëgg a defar sa adresse di nga indi na la AdSense soo amoon loo bëgg a coppite yoo bëggoon def fii nga koy def automatiquement la lay indi AdSense voilà nga ñëw paiement compte tout ça loo fi bëgg a def nga def ko fi voilà mais du ma fi dugg na comme ay données personnelles la du ma si dugg voilà léegi nga ñëw fii désactiver la monétisation bu dee da nga bëgg tey chaîne bi bëggatoo ko monétiser fii ngay cliquer automatiquement après mu demander la nga confirmer voilà su dee da nga ay tax cliquer wu ma ko comme nag loolu taxul yaakaar naa yi ni may seetaan yépp désactiver monétisation taxul ngeen ñëw ci YouTube voilà quitter le programme partenaire YouTube soo bëggee da nga bëgg nag dindi programme partenariat bi nga def ak YouTube nga bëgg ko dindi ci sa canal fii ngay ñëw ci suuf waaye ñaar yi yaakaar naa ñu koy utiliser bëriwul donte am na benn yoo am des fois ñu mer ndax ne yàgg ci def ay vidéo gañe wuñ lu bën ñu jékki-jékki xonat dindi ko parce que YouTube nekkul da ngay def ay vidéo rek dugal ci biir YouTube daal di monétiser rek daal di commencer am alal no demewul noonu nag voilà YouTube comme li ma leen ko waxee toujours ça dépend ci ban type bu vidéo ngay dugal ça dépend ci nan nga paramétrer sa canal ça dépend ci yan audience nga am say vidéo ñan ñoo koy seetaan fan lañ koy seetaane ak yan façon vidéo ngay dugal xaalisu YouTube foofu la nekk xaalisu YouTube mi ngi nekk yan façon vidéo ngay dugal ñan ñooy seetaan say vidéo fan lañ koy seetaane parce que façon vidéo yi ngay dugal mooy déterminer type bu publicité yi ñëw ci sa vidéo voilà kan moo koy seetaan mooy déterminer ciblage yi YouTube def ci publicité ci nit ñi fan lañ koy seetaane mooy déterminer si sa coût par 1000 yi ngay am ñaata xaalis nga mën a gagner ci 1000 vues selon dëkk yi dafa wuute voilà kon sa monétisation ci loolu la dépendre ñetti ma la wax nag boo ko comprendre dëgg xam ni nga koy utiliser YouTube mun nga see gagner lu ne léegi bi nga xam ne loolu pare na léegi ñu ñëwaat YouTube voilà kon li mooy vidéo bi nga xam ni moom lañ leen indiloon tey muy monétisation ginnaaw ba nga amee 1000 abonnés ak 4000 heures demander sa monétisation YouTube accepté la
wan nañ leen email bi ñu lay envoyé wan leen point yi par point boo demandé ni ngay accepter conditions yi ni nga xamante ni mi ngi nii ni ngi accepter conditions yi ba mu jàll accepter bu ko compte AdSense ba mu jàll ak sa canal nekk en cours d'examen bu nekk en cours YouTube bu ko accepter envoyé la email bi boo ko gisee après nga ñëw fii connecté wu dugg ñëw monétisation lii ngay gis wan nañ leen publicité option monétisation yi en savoir plus wan nañ leen fa ba ngeen gis ko léegi dina am beneen jour nag day ñëw def vidéo spéciale boo xam ni ci point yi lay ñëw muy produit ak super chat ak merchandising ak texte superposé beneen vidéo boo xam ne spécial monétisation ci yii lay ñëw point yi si des ni ñu def ci benn vidéo boo xam ne bu lu si nekk dañ leen di wax lan la ngeen xam après nan ngeen koy utiliser bu ngeen si tolloo ak lan la leen mën a apporter biñ ci xam ne rek moom mën nañ leen ko waxaale ci vidéo bi mooy bii mooy si gën a basique mooy produit moom mooy ngay defar sa ay produits si sa marque bopp waa di ko jaay ñi nga xamante say fan lañ comme par exemple artiste bi Bouba Dembaw mën na defar léegi ay t-shirt yoo xam dañuy def photom def ci ay affaire am daal di ko jaay loolu moo gën a basique ci loo mën jaay comme produit ci li nga xam ne mooy sa canal YouTube sa ay fan mën ko jënd loolu tam dina la apporter beneen système source de revenu supplémentaire la voilà mais dina leen ci ñëwal incha allah ci beneen vidéo leeral leen yi point par point yi yëpp ci monétisation nan ngeen ko mën a utiliser ci YouTube pour mën a mais nag loolu xam nga artistes yi ak waykat yeeg yooyu ñoo ko mën mais bu fekkee comme man mii rek man may def samay vidéo nii rek su ma ko defee tamit voilà du tojuma fenn wa kenn di jënd sama ay t-shirt xam nga voilà noonu la demee quoi mais de toute façon daal dañ leen defal vidéo expliquer leen ba mu leer incha allahu rabbi maa ngi leen di sant di leen gërëm ci seetaan bi ngeen doon seetaan di leen wax ni vidéo tay bi ci lii lañ ñëwoon muy deuxième partie bi li nga xamante ni mooy nan ngay activer sa monétisation ginnaaw ba nga amee 1000 abonnés ak 4000 heures di la wax ni si groupe Facebook bi lien baa ngi ci suuf vidéo bi di la ko rappeler di leen jox daje ba vidéo bi di ñëw incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. ma lay demander nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir ngi ci ay tips ak ay secret.